neen dafa kawro nag am ngeen jàmm ab yóbbante lay joxe yóbbante xam nga yóbbante yàlla def na àqal sa yóbbante mun la yóbbante daanaka boo ko jottaliwul rek daanaka bu information bi jàllul day mel ni àq daal te man bëgguma yoreel kenn te ndax kenn du ma yoreel man kenn du ma yoreel moo tax bëgguma yoreel kenn léegi àq la comme àq la nag la actualisation yéen ñëpp xam ngeen ne Baye Sonko moom demul non demul Baye Sonko demul de Baye Sonko demul waaye nag tëb na miir batale sénégalais ak ki nga xam ne mooy Baye Bassir Diomaye Faye na nga def ak coono am nga jàmm borom sikki moom kii ba moo jekk sikkin de Baye Bassir tax ma xoolee parfois ma xoolee sama bopp xool Bassir Diomaye Faye damay xam ne sama sikkin bii demul Baye Bassir Diomaye Faye sikkinam macha allah rafet na trop waay am nga jàmm léegi damay dégg benn kii bu ndaw ci réew mi ay coowal xawma ay salafiste luy salafiste sax laa xamul man salafiste mooy lan man damaa xamul luy salafiste kon damaa bëgg a xam ak laaj lan mooy dëgg. Parler de votre candidat, laissez notre candidat. Nous l'avons choisi. Il est en train de faire le tour du Sénégal sur le plan professionnel pour faire son travail. Mais ñoom moom bu fekkente ni d'accordul ci ki ñu tànn parce que dégg naa soppi ngeen Bassirou Diomaye la léegi kooku nag moom c'est le sommet du salafisme bu ñuy wax vrai salafiste c'est Bassirou Diomaye. Mais tous ces gens-là ont été des agents de notre candidat. C'est notre candidat qui les a formés aux impôts et domaines. C'est notre candidat qui les a formés. Moo leen teete jàngal leen liggéey. Notre candidat a été directeur général des impôts et domaines, ministre des finances, ministre des affaires étrangères, premier ministre. Ñoom ils n'ont jamais dirigé un bureau. C'est ça vous appelez l'expertise. Vous pensez que vous pouvez tromper les Sénégalais? Vous vous trompez vous-même. Dama ni ngeen dem tànn candidat kii ngeen fii ni nag sénégalais yoom duñ ko woteel salafiste boo xam ni ren dem leen ci internet bi xool ma suta dem Touba ma suta dem Tiwaawoon di nuyu kilifa diine gëmul diine ji gëmul tariixa kooku sénégalais yi duñ ko fal. yéy glace jigéewul foofa xanaa Assemblée nationale duñ far di yor glace am assemblée amul frigo loolu projet la nag projet la assemblée nationale daa war a am frigo parfois xoli bu jógee ngeen mbusum glace sax def ko ci glacière nit ñi mën a naan xol buy tàkk glace rek a ci mën na ngeen def ak coono am ngeen jàmm wut leen glace nag wuyu ma di ko yóbbaale assemblée nationale nag parce que tension yi parfois day yéeg na ngeen def ak coono am ngeen jàmm yee xale yi duñ ko fal kay xale yi duñ ko fal te xale yaa ngi bëgg a làq 3 millions parrainage yi fi mu ne nii booy yi daanaka 3 millions parrainage yi ñu ngi koy bëgg a romb diggante démb ak tey démb la parrainage yi commencé waaye diggante démb ak tey barke yow mal xuloo jël basar laa lay wax de daanaka 3 millions yi mat na te nee na xale yi duñ ko fal man sans problème mooy man yàlla def na jànguma tubaab déedéet xel mee sell rek parfois je me débrouille comme ça xel mee sell parce que yàgg bawul dara te àdduna yàllaa ko moom mais le mot de salafiste man vraiment xawma ko parce que sama njàng yëgul foofu salafiste man ma ko déggee sax pour man sala doomi kii ji la ñuy wax ñoom salaak ñooñu doomi ma xujja mbeng ji salafiste maanaam sala laa foogoon ni tur la fiste pour man mooy fils ndekete yoo salafiste ça signifie quelque chose bàyyi député la xam ne ay mbuus naa def ak coono am nga jàmm léegi affaire de mot salafiste yooyu yàlla dafa def jàngoro la ju nekkoon ci àdduna bi waaye heureusement yàlla def na jàngoroy salafiste duggagul Sénégal jàngoroy salafiste dugg fi amu feet salafiste amu fi yàlla def na Sénégal réew mi ku ne am nga koo gëm daal ci wa zaahiran nag wala wa baatiman yàlla def na réew mi ku ne am nga koo gëm yàlla def na réew mi ku ne am na foo jokk
looloo tax bu màggal jotee oto yi talax-laxe méméo ji jolli bu gàmmu jotee waxi nopp gàmmi Njaasaan ji waxi nopp Medina Sabax wax ci waxi nopp xawma Medina Baay waxi nopp ñu ne déetawaay Njaasaan ji jolli Canaba ji jolli kon yooyu yépp daal yàlla def na bu salafis doon am ci réew mi kon yooyu du am coowal salafis daal dama bëgg daal fa mu jógee ci njekk nag ci njekk bàyyi député ci njekk nag bàyyi député nga delloo ko fa ci fair play say leex boo bëggee koo jiñ salafis da ngay dem ba ay Togo ay Bénin ay Cameroun ay Abidjan ay lan sax ay Amérique du Sud Amérique du Nord Corée du Sud wala nga dem ba campement Ngeexoox du baax foofu du baax li ma gën a métti mooy ba ci Baye Sonko mu sell mi lii lañ ko doon wax ay salafiste la te Baye Sonko yorub sëriñam bis bu ne sëñ bi ngeen gis ko ci télé bi bis bu ne ngeen gis ko ci internet bi te kat dañ naan salafiste la te salafiste dañ ndeysaan amul sëriñ léegi ñu ñëw ci Baye Diomaye mi nga xam ni léegi man dama ni yalax man xëri dama ni yalax Baye Sonko sama ngañ ci Ousmane Sonko fi mu ne nii sama yoon nekkul ci Baye Sonko maa ci Baye Diomaye Faye yéen xam ngeen ne man ku sum bëtt laa muuruma ta dàquma weñ man moom boo bëggee dégg-dëgg ci sa rek ne joxañ rek laa joxañ man sama yoon ci Ousmane Sonko Sonko nii ma la Sonko maa ci Baye Diomaye Faye na nga def ak coono oui na nga def ak coono Baye Diomaye Faye salafis du baax de bàyyi député Baye Diomaye mii daal dañ ko bëgg a takkal waa nii la àdduna mosoo c'est la politique mooy li ma leen wax rek lépp politique la rek lépp ci ay nettal lay mujj fi mu ne nii kay Baye Diomaye Faye ay dëmm nga ak yépp bu ko bañ yow Baye Diomaye fi mu ne nii bu nee la dëmm nga vampire nga bu ko bañ de bul ba amoo loo bañ yow fi nangul rek nangul rek de waaye nag gis nga bukki bu yebee gaynde ca doxin wala de kàkkatar yeex na waaye poson la de bàyyi député du baax tu sais la wëlbatisation de cerveau yàlla def na ñun suñu cerveau patriote daa fees maanaam nit mënatu la wax ba maanaam problème bi mooy yéen li leen patriote yi rawee ak li leen Baye Sonko rawee moo bari Baye Sonko dafa dikk fekk mémoire sénégalais yi doon 0 te benn patriote bu nekk ma xamal la leen de mémoire bi yaatuwul 32 giga la yaatuwul benn patriote bu ne 32 giga la diggante 2016 ak léegi Ousmane Sonko li mu fi wax dafa dugg ci boppi patriote yi ba pare daal di fees nag fi mu ne li ngeen di wax mënatul a dugg espace insuffisant reposez-vous s'il te plaît reposez-vous Baye député dalul li ngay wax maanaam duggul te goloo la gën a xam kër gu bari xaj nag beneen bi ci topp mooy Baye Sonko mi ak Baye Diomaye Faye maanaam li gars yi naan ñaari jëmm kenn wana càppa wana Paola na ngajare mani Baye Diomaye Faye Baye Sonko ñaari jëmm kenn de te li yàlla di def nag fii see génn mani déeta waaye ñu ne ma numéro 111 la tey nag ci xam-xam laay waxe ci xam-xam tey nag maay Baye Mara Niass Kumba Abdallah na nga def ak coono Baye Mara am nga jàmm tey daal di tey damay jël sa place bi tuuti rek ndax damaa ñëw ci Baye Bassirou Diomaye Faye ñu ni Ousmane Sonko ñaari tur yi bi ma ko jëlee calculer ko ci baatin ñaari tur yi daa mel ni positif ak négatif rek bu ñu àndee courant day am masse day am non day am masse day am ñu ñëw ci ñett ma ni lan ñu ne ma 111 ci xam-xam ci wa zaahiran wala wa baati man ndax kullukum képp ci yéen xam ngeen ni Baye Sonko ak Baye Diomaye mii gars yi topp ñu leen de gars yi xam nga lu ñuy topp projet
gars yi projet la ñuy topp ñu bàyyi Sonko topp ñu bàyyi Diomaye sénégalais yi projet la ñuy topp projet bi moo tànnaat bàyyi Diomaye Faye am ngeen problème wallahi am ngeen problème te problème bi li ma gën a neex mooy ñoom dañuy xëy bis bu ne di jéem a wëlbati xelum Sénégal te seen xelum sénégalais yi maanaam xam nga xel mooy jàpp waaw xel nag bu dee jàpp ba pare fees amatul espace Sonko sol na sénégalais bopp seen bopp amatul espace nit mënatu wax lu dégg day dugg fii jàll fii man moom en général sax boo waxee bu duggee sama kus gi lay jaar jàll man du ma dégg man sama problème mooy problème mu dégg laa am waaw kon maanaam ngeen sa tari sóoratul dallu te xam ne daal boo bëggee dégg dëgg gars yi topp ñu bàyyi Sonko topp ñu bàyyi Diomaye gars yi projet la ñuy topp projet affaire bi projet la affaire bi waaw projet bi xanaa kon projet bi mooy salafis na ngeen def ak coono am ngeen jàmm sénégalais yi laa bëgg a xam maanaam ngeen xam ni sénégalais yi mus leen daal am leen xel yeewu leen lu ne di ngeen ko dégg di ngeen dégg bàyyi Diomaye Faye dëmm la di ngeen dégg ni moo laal Adji Sarr nag bàyyi Diomaye am problème rek bàyyi Diomaye moo am problème ak fi réew mi toll da ngeen di xëy rek ñu leen bàyyi Diomaye Faye moo demoon ci Sweet Beauté yàkkal ko bàyyi Diomaye Faye Ousmane Sonko libre neen dafa coono dama leen bëgg a xamal ne gis nga projet la sama xalaat Pastef projet la gars yi topp ñu ay Sonko yi gars yi topp ñu leen de ay Sonko yi ay bàyyi Sonko yi bàyyi Diomaye Faye gars yi topp ñu leen de gars yi projet la ñuy topp projet la ñuy topp projet bi moo tànnaat bàyyi Diomaye daa tànnoon bàyyi Sonko mënatul a dem ay car xam daa dagg ay malaakisam camembert kon xam ngeen ne bàyyi Sonko demut waaye projet bi moo tànnaat bàyyi Diomaye ci njekk nag dañ koy bàyyi mu dem ci njekk pour dëgg sërëx ni dañuy tëb miir def leen leen neex na parrainage mat rek def leen leen neex na parrainage mat rek gars yi parrainé leen na ngeen def ak coono am ngeen jàmm bu genn guux seenum xel àdduna yàllaa ko moom dama ne nee na mujj baba mujj bi ngeen bu ne taama toq moo gën yuréet ndóore dando may kor jànq jeeg jéegi njaati ga mairie jël paayu retraité yépp yóbbu Gabon nag waa kër aali seen Gabon ngeen jëm de na ngeen def ak coono am ngeen jàmm takk man bala ñu maa jiñ salafis ma takk sama borom daaru ndànk bala ñu naan xëri salafis la tax ma takk sama borom daaru ndànk am bii Cheikh Rafal bi la bu sëñ Bamba bi la Cheikh Rafal bi dama ci yor yu bari nag bii Cheikh Rafal bi la borom daaru ngi ni ay waaye ndaw sàmb bala ñu ma naan salafis nga borom daaru de nooree ni point amul leneen de amul virgule ku ñu def virgule tooñ ma de ba ñu def virgule nee def ak coono am ngeen jàmm bala ñu ma naan salafis la carte d'identité bàyyi nii nag nee def ak coono sama fonde bi ma naane pale rek ngir yàlla ak yonent bi sénégalais yi bu leen kenn xañ fonde bi ngeen nara naane pale seen fonde bii ngeen togg yaay Aminta Jamanka ak Ana Jamanka togg seen fonde bi defar ba mu baax ba suukar donc des ñu war a dem taaj palaat bi biir pale naan ko kan mooy digg fii di leen naan ay yooyu salafis yi waxi bëy man may dégg baay booy di wax sax damay jógee dégg comme si ker rek ci gàttal waxi dof ci gàttal bàyyi député ci gàttal waxi dof demoo leen yow du ngeen dem seeni carax daa dagg seeni marax gis camembert xaasa ximaarun xaasa baqaratun dama ne diikun séq da jaajëtun ginaar gu jigéen tey ñorul de bu jigéen la neen def am ngeen jàmm layam rek amul yàqalaate de ay salafis sunu ngañi ci salafis ay waay na def faramason bàyyi Sonko tànn de na def faramason sénégalais deen moom lañ bëgg moom lañ àndal man Sonko nag dama ko xaw a mere de Ousmane Sonko dama ko xaw a mere de parce que sama xar mi noonu la bëggee Sonko sama kuy mi ne ci biir noonu la bëggee lu tax defoo ko candidat Sénégal musuñoo am président xar sama kuy mi lan moo tax bàyyi Sonko defoo ko candidat yow picc yeeg yow kaña sax boo ko defoon candidat gars yi votel ko kaña neen def ak yoon am ngeen jàmm may wax mu naan ndaw ñu duñ ko fal te ndaw ñi ngi bëgg a récolter 3 millions parrainage ci 24 heures Sénégal a neex politique yal nañu yàlla musal ci politique li laay waat doon naan yal na ma yàlla musal ci nguur yal na ma yàlla musal ci politique sax ba ngañ ñi nekku ci fair play la laa woote nag
bu ma kenn yóbbu ca kaso ba ca ngàpp te kenn du ma jëli fair play laa woote de voilà fair play laa woote neen def